الشين مهجمة والكاف والراء الراء والباء وهو الباء والراء الشين مهجمة والكاف والراء الراء والباء وهو الباء والراء الشين Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bokk na ci pexe yi seytaan dese diggante moom mooy di tere ñu dee sàkk loolu min makaa'idi l-la'iini aydan arsaahu baaxil bi yadihi faydan sabbin muriidan tam man de ginnaaw loolu ci pexe yi seytaan dese diggante Sëriñ Tuubaa jamono bu ne ku taxaw ci di waxal fiir boobu loolu am liggéey féete bu kaw ci biir Sëriñ Tuubaa di taxawal xam-xam ci loolu léegi maa ngi koy wax maa ngi wax ni léegi pexe seytaan bi waaye yoon mu rek ak ñu toll jamono bi ñu toll léegi war naa fekk ñu am lu mat fukki université yoo xam ci tur day ak léegi ci xeeti xam-xam yëpp lépp li ñu soxla bi ñu jéggi feneen rek waroon nañu mën a taxawaay yoo xamante ne ci biir yoon yi ci biir réew moom yoon yi danañ ko taxawal loo xamante ne lépp ci biir dañu ko taxawal ay jàngukaay yoo xamante ne daal ñuy jóg di ko jéggi feneen dañu mën a yàq naa mën a yàq foofu di ko wóote te am nañu yaakaar ndax sëriñ bi dafa bind ni bil Mustafa lii banal quddus madrasata biha yazulu al-aza wal jahl wal kabar mu ni suñu borom defaral na ma jàngukaay ci daraja yonent bi quddus yi ko tuddee loo xarbaax ngi ci biir ndax maanaam université boobu ngir dal ko la boobu ñu waajal mu toll te jamono yi ñu koy waxtaan ñu ngi ci doon waxtaan ñu ngi ko jàll mu ne bil Mustafa lii banal quddus madrasata biha yazulu al-aza wal jahl wal kabar mu ne noonu ak ubbi leer ak njàpp ak tiis yi am nañu si jàngukaay boobu wala nan ñaan yàlla sunu jataay yi li muy gàtt gàtt suñu borom boole ko ci jëf yi mën na ko boole ko ci liggéey yooyu Sëriñ Tuubaa dina jàngukaay ginnaaw lu weeru Shaabaan dafa am fukki fan juróom-ñaar ñu ñaar kon dama dégmal nañ weeru koor mu bokk ci juróomi ponk yi nga xam ni ñoo tabax islam maanaam juróomi kenn yi nga xam ni seen kaw lañu tabax islam yonent bi wala mu ngi islam wala xam si islam ci kaw juróomi kenn lañu tabax shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaat wa itaa'i zakaat wa sawmi ramadan wa hajji bayti juróomi yi la wax ni mooy juróomi kenn yi ñu tabax islam ni ginnaaw boo seede ne yàlla rek ay buur Muhammad ak yonent bi loolu mu teg ni mooy wax lu la dugal ci biir diine ci borom nga damay misaal ni baatu laa ilaha illallah muhammadun rasulullah li muy tekki ci am jullit mooy nga ñëw ba ci ab société nga ñëw sart yi la tëral ne lii moo tax a dugg ci biir société bi nga indi sart yi teg nga indi say dossier teg ñu ngi nii bañ xool ne war a waaye li des na mooy day tëral ay sart yàlla nag ginnaaw boo waxee ba ñu la jël nañ la kon boo xëyee na ngay def nangam boo wax sàng mu jël nag boo wax sàng loolu boo koy def bu ñu demee ba weer ba dee bu ñëwee talasee loxo dana yor maanaam léegi dañuy waxante ne nag moo tax daanaka saa laa ilaha illallah rasulullah day dugal nit ci diine si waaye nag les premières sart bu ñu lay jëkk a teg nag ginnaaw boo dugg si mooy julli nga ne waaw ñu la woor nga ne waaw or bi mooy bés moo tax yéen itam mu yebal commencé ñu yebal ci yeewal dana ko ñee ngay dem kat ay jàngkat la muy am kitaab lañ am na téere yi nga teew yi ñëw boo demee da ngeen di woo ad'uuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha illallaah ilaa ibaadatillahi wahdahu nga leen di woo ci ñu dem ñu bàyyi lépp te nangoo jaamu yàlla bu fekkee nangul nañ la yéen a jaaboo si sax fa a'limhum anna Allaaha farada alayhim 5 salawaatin fil yawmi wal layla bu fekkee nangul nañ la loolu yi xamal leen ne yàlla farataal ci ñoom juróomi julli yoo xam ne ñu def ci bëccëg ak ci guddi daal di bu fekkee nangul nañ loolu
leen ni leen suñu borom farataal nañ ñu ay asaka yoo xam ne dañ koy jëlee ci ñi woomal ci ñoom di ko delloo ñu ñàkk ci ñoom lépp lu njëriñ la doomu aadama diine li tax ku ci yëngatu di ci gis sa bopp ni mooy lépp lu desal ci am bu la ne yéen waa dëkk bii dañoo bëgg ngeen génne alal ku ci am alal di ko génnee ab lim ba it mooy fukk yéene man lim bu ma boo amoon ni nga xaaj fukki xaaj fukkee ba nga xaaj ko ñeenti xaaj benn ba nga génne ñu fa may àll bi leneen bi lépp alal ji nga am nga xaaj fukki xaaj lu mel ni bu doon am million ñun la fukkeelu xaaj bi ñaata la nga ñaar fukki bi ñaar fukki ñu xaaj ñeenti xaaj benn juróom bi juróom bi génn la si million place léegi te buñ ko jëlee ci ñi am ci yéen it dañ koy delloo ci ñi ñàkk ci yéen loolu loo xamante ni dañ koy jëlee fii di ko yóbbu fenn ba ay ñuy jaay mën ca yéen itam sax loolu daal daal di léegi nag koor kon mooy ñetteelu ponk bi kon léegi te soññante bi nga xamante ni moo waxtu suñu diggante lu seetlu laaj ñu soññante suñu borom saxal ko ci alquran yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyaam farataal na ci yéen koor kamaa kutiba ala alladina min qablikum ni ñu ko farataale ci ñeneen jëkkoon loolu dañ see dégg ni kon xam dañ see dégg ni koor ni mu doon farata ci jullit yi noonu la ko doon woon ci diine yi jëkkoon fu mu léegi koor yi mooy xaw a wóor tuuti rek waaye julli ñoom dañ ko am koor dañ ko am léegi ak loolu tamit ni ñu koy defee dina xaw a wóor tuuti ak ni ñu koy defee nii waaye ni mu doon farata ci ñoom noonu la doon woon farata ci ñu njëkk daal di teg naan lépp da taxaw naan lépp taxaw na ñu si dégg ni ragal yàlla gi nga xam ne mooy tax ñu te jëriñu ak naka laata koor daf ko mën a may laa xam ne ci alxuraan ne bokkut rek ñu ko war a di waxee rek mais ndax léegi ngeen nag mu ne ni ay yaakaar yu baax ay jot maa laa xam ne li ma doon jàpp ak maa xasaa gi mu doon ci alxuraan boo xam ne yëpp nañ ci ni da muy teg xaqiqa lu amaat tekki lu amaat nga xam ne ko ci taxaw loolu ko defee da ngeen am ragal yàlla mu mel ni moom muy doog a wàcc du war lu ñuy farataal ci nit ñi mënu ko ñàkk ba muy doog a wàcc booba bu fekkee mën ngaa woor waaye koor bi day màcc ci yow dañ naan la kon mën ngaa bàyyi koor bi te joxe aw ñam mooy wax alal la da nga yóotee aw na fi dee taxam sax ba muy doog a wàcc loolu moom mooy première étape koor léegi ki ko mën waaye day des ci moom bu ko neexee kon mën naa bañ a woor te joxe aw ñam xaman taxaw wax rek bu xebloo daal ñu bàyyi nag bu coobarewu nag def woor moo gën ginnaaw bi nag dana aaya wàcc ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin mina al-huda wal furqan daal ne faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu boobu moom mooy bi ñëw ne doogu ci ni nekkatu naan boo neexee def bu neex waaye ku ko gis rek bu fekkee weer la na nga woor gis gi ni ba nga gis ci wàllu ñu fa la ñu gis ñu gisal boobu moom kon mooy aaya bi ñu toogoo ci ni bu jotee ni ngeen ko def daa ci teg ne wa man kaana mariidan aw alaa safarin ku taw maa ngi nekk ca tukki nag fa iddatun min ayyaamin ukhar mooy nañ ko bàyyi ba ci yeneen bis ñu ngi bàyyi koor bi ba yeneen bis tekkiwul sax léegi boo tawatee dañ lay may nga bàyyi koor bi ñu wàcc la waaye dañ naan la wàcc la nga ne ko ba yeneen bis yoo wéree boo nekkee ci ab tukki léegi mën ngaa bañ a woor waaye tekkiwul ne dañ la ko may léegi dañ la ko lebal rek léegi boo demee ba yeneen bis yoo xamante ni léegi am na ak yaatu nga fay loolu mooy pour gaañ ñu mari dal wax la sax fa iddatun min ayyaamin ukhar léegi naka noonu bi nga xam ne ni demee noonu muy doog a wàcc noonu parce que yéemaan bi ñu ciy feeñal gi nag dañu ko dal booba bu timis xasee ñëpp da ngay lekk waaye saa boo xam ne ndaw boo yeewoo ñaar boo neerawee rek boo yeewoo seen lekk mu doon gis yéen a ngi gis mu jeex tàkk mu ngi yéen a noonu am na daal xool ñu yaatu mu ne ko démb damaa ndogu teel a nelaw fan man dafa teel a nelaw te boo xasee nelaw boo yeewoo ñaar ginnaaw bi la danañ ay wàcc nit ñi mën ngeen di lekk xaataa yaata ba ngeen rek mu xëy ko am ñaar bu ñu xëy ko soo naan rek mën ngeen di lekk ba ba muy leer nañ li daal ba ba ngeen di xàmmee loolu ñu waatee bu ñu loolu leer nañ li ci bu koy doog a tàmm ba bu ñu doog a wax sax dañ daan jël daal ñaari wëñ bi di ko tegal tool boo xam ne waaye fekk na alxames day waxee nii waaye fekk la mu tudd rek leer na
ba mu leer nañ rek naka noonu ba muy doog a tàmbali léegi da ngay war bëccëg bi te guddi gi mooy la ngay jaxasoo si sax boo mu def léegi jafe-jafe fekk la ci ginnaaw bi nga ay affaire wàcc nga léegi may nañ leen ngeen di jaxasoo ak seen soxla loolu wax na ba di set loolu dañ jàpp na lay ci am ginnaaw mu doon loo xam ne ba tey mu ko mbirum maanaam daanaka naafeq yi daan digle di jaxasoo ci biir jihaad yi ñu wax jihaad ci ñoom doon seen habitude daanaka daan ñëw di xeex nii waaye dañ ciy jóg mooy aw tur lañ ciy jóg waaye koor nga xam ni ñàkk lekk ñàkk naan la te da ngaa gis ne lekk lu rek naan bu am ci kenn du xam dara. léegi ku koy def te wéral ko rek ak sell foofu la nekk parce que nit foofu la gën a mën a fësale ak sell la diggante am borom mu ngi léegi xiif bi ak maal bi nga tey bis ne kenn gisul la ko dul yàlla ba nga nga jàpp sa koor ba def sa loolu ñu wax ne koor bi daanaka moo tax suñu borom wax ne koor jëfi doomu aadama yëpp nit kee ko moom ba mu des koor moom mën maa koy fay waaw jëf doo jëf rek yaa ko waaye bu dee koor sama yëf la mën nga ko def léegi nag ñu bàyyi leen si ma daal ndax nit ki bàyyi ak lekkam ak naanam bàyyi lépp lu sama jëm loolu day tekki gëm gu ma gëm ak wóolu gu ma wóolu ak doole gu ma doole daal di moo tax ne koor mi lu bàyyi kenn maa koy fay la sama bopp daal di wax nag ni waaye nag bis ku ci woor ci yéen bum werante bum wax ay caaxaan bum jëw bum def lu dul noonu bu nit ñëwee sax bëgg a werante yow baa mu wut loolu yow nee ko damaa war bu nit ñëwee ñu ngi werante baa mu wut loolu nee ko damaa war nee ko damaa war daal taxaw yenn tout temps wax ci xadis ni aljanna am na benn bunt boo xam ne ah rayyaan kenn du ca jaar pour ñu daan wax inna fi jannati baaban yuqaalu lahaa rayyaana laa yadxuluhaa illa saa'im. moo tax sëriñ bi muy wax ci misaal ko dina am ci buntu ginnaaw bi waxee buntu bi mu waxee ni wa arghabu l-ashyaa'i lil amwaati raddun ila dunya ma'a l-hayaati walaw suway'atan faqat liya'malu saalihatan tanfa'uhum in xafalu. pour boobu ñu waxee ni léegi nit ku dee lii gën a xeeñ ñëpp ko xeeñ bu ñu wax ne loo gën a bëgg la ngay wax mooy naa dellu ci àdduna dañ koy wax rek nga mën a baax ndax nit ki ëpp lépp mooy gën a nekk ci àdduna waaye nit ki saa bu ñu dee lépp lu ñu daan leer ci moom lu ñu daan wax àdduna sawar ak jëf yu baax yi rawante bi nekk ci diggante nit ñi lépp dinaa leer ci moom ba nga xam ne la muy xëñ toog mooy nañ ma delluwaat àdduna doo ci gën a wax bi naatu rek doo loolu mooy li sëñ wax ni wa arfabul ashyaa'i lil amwaati raddu ila dunya ma'a al-hayaati walaw suway'atan faqat liya'malu saalihatan tanfa'uhum in xafalu. ginnaaw boobu bu ñu waxee boobu nag dafa andi bu toog ko wax daa di wax ni léegi amma siyaam fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama. muy koor nag ci li gën ci looy sàkku ngërëmu yàlla la ci li gën ci looy sàkku xéewal yàlla daal di li ànd fi jannati daal di xas boobu leen di wax ni li ànd fi jannati baaban laa yaqib fiihi siwaa ahlu siyaami ahtasib. àddina ak bu tëgee boo xamante ne kenn du ci tàbbi ku nit yi koy daa ci teg wa kaana maalikun imaamuna yudin min kulli shahrin sawma adli harfi ji. daal di imam Malik daan def weer bu ne mu woor ci ñetti fan. wa kaana fii tad'iifihaa bil ashri bi fadlihi jalla kasami daar. daal di nag ngëneelu sunu borom li muy def bu nit ki defee benn bu baax du fay fukk tax na booy def weer bu ne nga woor ca ñetti fan dana mel ni weer bu yëpp woor nga ko te kon bu boobaa mel nga ni ku woor si biir dund. booy def weer bu ne nga woor ci ñetti fan te bis bu ne sunu borom fay la ci fukk kon ñetti fan yi nga woor ci weer bi day mel dañ la fayu weer loolu ku ko baaxoo rek mel nga ni sa giiru dund nga ko woor. waaye nag mu ne loolu de waaye koor nag yemul rek si ñàkk lekk ak ñàkk naan jox waaye cër bu ne laa war a wax
الصوم أن يصوم كل عضو عن كل ما يفقه لسان من يكون rek tëkkuwul naafila kenn waaye cër bi daa war a wax say bët dafa war a wax bañ a xool lu arab sa làmmiñ dafa war a wax bañ a wax lu arab wax lu arab nag jëw ak fen ak rambaaj ak wax ñu ñaaw wax lu mu doon rek làmmiñ ñu ko caa war a téye si biir koor bi waaw ñu ko wax boo defee léegi façon maa ngi soog a kuréel moom ñu dox maanaam mooy cër bu ne day war a woor. su loxo dana woor ba doo ci biir lu arab. say tànk day woor ba doo ci jox lu arab. say bët day woor ba doo ci xool lu arab. say nopp day woor ba doo ci déglu lu arab. léegi noonu la ko toog cër par cër ba juróom-ñaar ci nit. léegi boo defee loolu mooy dëgg di koor. dëgg bi li njëriñ la sax ñuy wax ci koor foofu lay nekk. boo defee léegi loolu xam yi lu suñu wax ci xam-xam yi bare bare ci lenn lu am ci wàllu yaram ak wàllu xel ak wàllu boobu moom koor ndax bu dee wàllu yaram yi maanaam borom xam-xam ne si lépp li ko la ji day may maanaam li mën a maye ci wér yaram néew na lu ko ci fekk mooy li ñuy koor ndax boo ci wàllu boo dee wàllu suukar mën na ko woyofal ci nit bu dee wàllu li ñu tuddee cholestérol ñu wax ni daal di tënku ci koor ci lu ko mën a woyofal ci nit léegi bu dee ci wàllu xel nit ki fi am xelal bi ñu mën a teew ñaar mooy mu bañ a xiif ko waaye bañ a rek ñaar lu ci ëpp sax rek day muy fëttali dana mokkal tey mokkal daf koy jël maanaam nit ki bu biiram feese mokkal daf koy jël te fàttali ko la mokkal daf koy jël daanaka bu wooree day am am xel bu dugg ko loo xamante ni la jéeg bi lii dafay sooxat xam xel waaye noonu la mën a sooxati ak loolu ba nga xamante ne dañ doon wax si biir yàlla lu ci ëpp ñaata ci koor dama ci yëg moo tax daanaka tarbiya xaqiiqa tarbiya ña ko daan def dañ ci daan jublu mooy nit ki mën a mucc ci àll boo defee dañ daan yóbbu nit ci àll bu wér ñu tarbiya léegi da ci njëkk mooy dañuy wéerlu ñaareel mooy dañuy xiif la ñetteel mooy dañuy sikar la ñett yi daanaka moo doon wér tarbiya muy wéer di xiif bi mooy di woor di sikar lu bëri na léegi bu ko defee wéetaay bi moo tax mu mucc ci àll daal ñoom dina def saa bu jaxasoo moom foog moom lu jël ci yow nit ki mën naa nekk ci àll ba léegi gàtt ay ñëw ci lool waaye bu ñu ko jógee ñëw ci tool bi gis nañu daal di mën si biir rek loolu def daal di foog itam jëpp boobu yëngu teel loolu daanaka maam ñu daal di foog nit ki di ko wéetloo ngir mu bañ a jaxasoo kat bi ngir mën a mucc ci àll bu ko defee sikar moom day dox diggante nit ki ak seytaan waaw moo tax suñu daal daa ko def ba ñu foog la jàpp si tamit ñu day dàq seytaan ñu barakaatal te alxaatatu xel wala ay bés xool waaw moom saa boo génnee ba war a jàng iblis daan kër gi daf koy léegi boo defee ba ca des nag mooy xiif bi day tax neex yeetu jaamu yàlla mën naa ko waaye fi doon ne nit ki julli ak woor ak sikkar ñu jàng alxuraan ñu jàng xasida fa mu gën a mën a yéegi buur fi doon mooy biiram bañ a xaw a féex bañ a fas yàlla waaye lu ci ëpp bu fekkee ne léegi ba neexu lekk ak naan bu liggéey ci sa biir ba mu fees ba neex de ku lu yekku lay def moo tax ñu ci ëpp naa ñaan ci tarbiya ni ñu daal di cee bokk ci tàkk yi ñu xiif la waaw moo tax sëriñ dafa wax ni arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatu lihaa yu assasu bunyaanu wilaayaat maanaam booy dem gis yàlla yi léegi ponk yi téye seen biir ñeenti ponk la daal di sumtu ba ci mooy noppi ba du amul taw yi yéeroon boo ñaareel mooy di xiif bu yàgg ba ànd ak saaru dinaa mooy foog mu ñàkk ngelaw bi ñu ngi ngelaw bi boo xus na ak ngelaw mu ñeenti yi mooy ñeenti kenn yi nga xam ne ñoo yàlla néegu wilaaya bépp na ab néeg kenn yëpp yàlla ñeent yooyu mu noppi ak xiif bu yàgg ak daru ak suuf yooyu taw yi wala saaru ak ñàkk ngelaw loolu mooy kooku yi nga xamante ni dafa yàlla néegu yàlla léegi naka noonu koo rek daanaka mën gi doon jaar ci lañ ko mën a jànge
maanaam daanaka ñun li ñu doon wax ne si koor ngay tàmbalee jàng moom ndax nit ki li ko gën a jege mooy biiram diggante lekk ak naan bi daanaka nit kuy bëgg a ne foofu nga tàmbalee bu rek boo xoolee ba rëcc bu daal yaa ngi tàmbalee rëcc si àdduna léegi nag boo defee muñ boobu ñu wax nag nga xam ne dañ ko soxla ci jullit bi loolu bu mu doon ñaari tànk yi nga xam ne sax moom la jullit war a xam ne muñ ci bu naqaree ak sant ci bu neexee daanaka muñ boobu koor moo koy sos mooy focasi parce que daanaka nit ki boo xasee ba tàggat boppam ci koor lu mën a doon daal du ceeb dina mën a du ceeb dina mën a sëriñ bi sëriñ Tuubaa weeru koor dañoo wax ne mosaan dugg si li ànd bi ci moo xam ne day xabaar maanaam dañoo wax ne lu daan sàkk ci moom bu fekk sàkk ko ci weeru koor mbaa weeru gàmmu dañ ko waaw loolu seen jafee dara sax waaye ñaari weer yooyu moom foofu la ko xam ne wax na day ubbi ko lépp loo war ni mel ni am na kat bu rëy rek ñu waaj waaw moo tax ci biir tukki bii ñu ñaari xas yoo xamante ni yenn gi ñu ngi ko dëggee ñu ngi ko tàmbalee ci yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bil ahdi yow ngeen ci gan bi nga xam ne indi nga ma mbégte àddina ay xéwal maa ngi xam ne ahlan wa sahlan ba weer ko day wax yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bil ahdi mooy maa ngi lay wax ahlan di la wax sahlan di la wax tarhiib ci lu am yow kay daal di ko laa zilta dayfan kariman zaa'iran abada yàlla boo dañ digan bu tedd di lu siyaare si foo toll mu karraman bi xëy na taa'aati wa sirri yow lu leen ñu la terale benn lay topp yàlla ak benn lay am yëpp waaw gis boobu da ko def ci benn weer ba weeroon leneen bay jeex mu def yaasal bushaaraati bil aayaati wa suwari muy yow borom nit yi di ko tàggal di ko ne yaa ngi dem waaye ñu ngi ci yow gis boobu toog nañ ci weeram wax mu daan jàng xas yi mu yëkkati jàngal ma xas yi yaa xew mu jàng ba mu jeexal mu jàngal yaa solu saarati ba mu jàngal yaa solu saarati ba jeexal mu daan ne xas yi yéen ñaa def léegi ci nit ñi laa ko def ñaari yaay yooyu muy door yu tàmbali ak ba ni mu jeexee de gisuma fi leen toog ci ci yàpp ñëpp ci jigéen dañoo wax ne ab xaar la bënn di def saa bu xët bi jotee mu dugal ci baaraam moom ak mu wàcc ko ngir def suñu xët bu doog jotee mu dugal ci baaraam moom daan dox mu wàcc ko ngir def suñu dox waaye weer wooye war na mu def xam ne dugg ci mu jaaxal loolu nag kon loolu nga xamee noonu mu demee noonu ak noonu mu ko fonk ak li muy jariñ ci doomu aadama bi ak ni ko yàlla fonk maanaam bu jub see rek dañ ko koy fonk léegi ba léegi yi nga xamante ne jant bi dafay guddee ba mu sooke nag moom doo ngaa jékki-jékki ba yàlla xam nga yéen si fu nga nekk ak ñoo xam ne ñoom ñoom dañuy jàpp ni li nga nekk ay caaxaan ci maanaam nga xam ne ñoom seen caaxaan yi dañu ko déggal ba yow seen dégg bu dégguwul ci yow boobu da ngay dem bu ñu jàng ngay jàpp ni yaay jaaw la ñu mel ne nag tam di ci soññee ci waxtaan di ko bàyyi xel teel ko ne ci am solo la di xool nag la nga xamante ne moo la ci fekk waaw ndax suñu borom yàlla yi du wax gis day wax la ñuy ànd ak ñëpp bu ne laay nax dama bëgg la damay day tekki ni dugg nga waaye jëf ji nag moo koy fekk loolu dañu wax ne am na bu ñëwoon ci sëñ Tuubaa yi daa bëgg jëblu mu am rek jëblu ñu xanaa bu gaa yi loolu jëblu ci wàllu bi nga digal na dama koy tere ñu bàyyi ñu ko woolu fere yi nekk fii ñëw ba ñu woo ko wala bu ñëw mu ko waxaat ne yow boo ko waxaatee mu ne dama bëgg nga xam ne jëpp lay wax rek boo ko waxee dégg nañu boo ko jëlee jàpp ne waaw nga xam ne jëpp ñu topp liggéey di bàyyi tere dafa am lu ñu teg lu wax gis gis rek dañuy wax ne dañuy jëm ci loolu kon moo ébale ma ko waxtaan bi ñaan yàlla mu def na ak jégg asalaamaaleykum فهو الذي جاء وسبقا ويهنا محمد القائد في المسلم سفري في الاسم افتتنت للحسن سكرا يا ربي يا من له مخلوق وله مغلوب رب وخبرا